bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokki jullit yi yéen ñi nga xam ne yéen bàyyi xel ci suñu chaîne YouTube bi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel bu baax a baax fas yéene waxtaan ak yéen rek lenn ci at mu bees mi nga xam ne moom la ñu dugg muy 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu di ko wooyee weeru tamxarit ci olof mooy muharram ci weeru arab 1443 muy atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gàddaayee jóge Makka jëm Madina ba tey ndax ku nekk xam ne ñun jullit ñi suñuy at ñoo ngi koy noté ci atum hijriya mooy atum gàddaay gi Sidna Omar moo ko defoon ñu daal di koy topp ci moom di ci bind suñuy taarix ak di ko noté ci suñuy dat jullit bu nekk nag ci loolu la war a tënku xam ne yeneen dat yi nga xam ne dati tubaab la waru cee tënku képp ku di jullit yeneen weer yi ni nga xamee weeru tubaab yi noonu nga war a xamee weeru jullit yi xam weer yi nañ lañ toftaloo ak seeni tur xam ko ci arab xam ko ci wolof bu fekkee ne mënta ñàkk nga xam ko ci wolof waaye xam weeru tubaab yi ak seeni at ak seeni feet te xamoo yow atum jullit ak lan mooy cosaan li ak ci ban at lañ toll loolu képp ku di jullit war nga koo jéem a dindi ci sa bopp bam set wicc kon at mii ñuy dugg mooy 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen ciy ndokkeel yéen ñëpp di ci baalu àq ñëpp te di ci baalu àq ñëpp ndax mooy atum jullit kon weeru tabaski heure bu deewee rek jullit bu nekk na xam ne at mi jeex na foofu la yem léegi nag bu ñuy dugg weeru muharram muy weeru tamxarit bis ba ca njëkk mooy koy wan ne dugg na ci at mu bees moom jëmmi weer woowu nag di weeru tamxarit mooy muharram dafa bëri yoo xam ne am na ci ak ay ngëneel yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci léegi nag weer la wu màgg ndax bëri na ay xew-xew yoo xam ne ci biir weer wi la amee woon maanaam muy ci weer wi ñu wooyee muharram muy tamxarit waaye rawatina nag ci fukkeel ba ndax wax nañ ne fukkeel ba mooy bis bi ni wooyee yow ma Ashura mooy bu ñu tamxarite ba ci suba ga bis boobu fukki xew-xew ak ñaar xewoon na ci am na ci xew-xew yoo xam ne njëkk diine lislaam la woon am na ci xew-xew yoo xam ne tamit gannaaw bu diine lislaam ñëwee la waaye lu bëree bëri ay ngëneel la moom maanaam bis boobu nga xam ne mooy yow ma Ashura bu demee ci Masaalikul Jinaan dañoo fekk Sëriñ Tuubaa di wax ne wattafaqu fi fadli Ashura ala alladi yudduha bi tasuha maanaam boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne yow ma Ashura moo gën yow ma tasuha mooy tolloog bisub tamxarit nga xam ne maanaam bis bi ñuy lekk cere yi ak yu demee noonu bis boobu la ñuy wooyee yow ma tasuha mooy bisub juróom-ñeenteel ba waaye nag bisub juróom-ñeenteel bi nga xam ne moom la ñuy jàppee tamxarit buñ xëyee ci suba ga yooyu la bis boobu la ñuy wooyee yow ma Ashura bis boobu nag moo ëpp ngëneel fuuf bisub juróom-ñeenteel bi nga xam daal bu ma la ko doon misaal tamxarit ba ci suba ga moo gën fuuf bisub tamxarit bi ndax boobu mooy yow ma Ashura moo tax borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne bis boobu moo gën ak donte bisub juróom-ñeenteel bi nag bis bu am ngëneel la bis bu baax a baax la moo tax mu ne yow ma Ashura moo gën li kawnihi aksara minhu ajra fa asbitan sawmal jamihi dahra Sëñ Tuubaa nee na bisub yow ma Ashura muy bisub fukkeel ba moo ëpp ab yool ci bisub juróom-ñeenteel ba mu ne nag na ngay saxal di ko woor ñoom ñaar ñëpp boo ko mënee sax na ci sunna su yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne woor na yow ma Ashura ndax bi mu gàddaayee ba ñëw Madina dafa fekk yahud yi fa nekkoon di ko woor mu laaj leen lu tax ñu ne ko bis bi ci la yàlla musaloon yonent yàlla Muusa mu ne leen maa leen gën a yey ci Muusa wala ñoo leen gën a yey ci Muusa daal di wax ne képp ku ko mën na nga ko woor wax nañ ne sax njëkku ñuy faratal weeru koor dañoo maanaam koor yow ma Ashura faratale woon ci jullit ñi gannaaw bi ñu faratalee koor nag la doon sunna ci jullit ñi kon yonent bi daana ko woor maanaam heure bu masaani ñëw da koy woor waaye nag taasuha muy juróom-ñeenteel ba la ñu wax ne yonent bi musu koo woor waaye nag at mi nga xam ne mooy at mu mujjam wax na ne day bu dellusiwaatee te fekk ma fi day dinaa ko woor waaye yàlla dogal nag fekk ko fi moo tax borom xam-xam bëgg ko woor ngir mottali ko yéeneem jooju kon daal képp koo xam ne mën nga ko buñ ne suba la maanaam bisub tamxarit ba nga woor ko muy bisub juróom-ñeenteel bi buñ tamxaritee ba ci suba ga muy yow ma Ashura di bisub fukkeel ba nga woor ko tamit
ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp ko woor yawma Ashura muy bisu fukkeel ba suñ borom dina la jéggal sa bàkkaar yi nga defoon ci at mi jiitu. mbooleem bàkkaar boo defoon ci at mi jiitu soo wooree bisub yawma Ashura suñ borom dina la ko jéggal. kon koor googu lu am njëriñ la. kon képp ku ko man rek na nga ko woor. waaye boo ko mënee nga boole woor yawma Tasu'a muy bisub juróom-ñeenteel ak yawma Ashura muy bisub fukkeel ba nga toftale ñaar yëpp bu boobaa da nga am ngëneel lu rëy a rëy. kon loolu maanaam mooy li nga xam ne moo aju ci yawma Ashura. léegi nag yawma Ashura bis boobu am na yoo xam ne dañ ko cee sopp ci bépp jullit bu ko man mu def ko. loolu la suñ tuwaa wooy daan na sawmun salaatun silatun wa xuslu sadaqatun taqlimu dhufrin kuxlu xiyaadatul marid zawru alimi wa mashu rahsin li yatimin salimi. bokk na ci li nga xam ne bëgg nañ ku ko def ci yawma Ashura muy woor googu ma la wax léegi. képp ku ko man nga woor ko yawma Tasu'a yawma Ashura. waaye nag yawma Ashura moo ci ëpp doole ndax boo ko wooree ñu jéggal sa bakkaar yi njëkk ci at mi. loolu leeraloon naa ko. ba tey tamit bëgg nañ ko ci julli. julli googu nag ñeenti rakka lay doon. rakka bu ci nekk nga jàng ci xul huwallahu fukki yoon ak juróom. maanaam julli googu maanaam moom lañ bëgg ko julli ñeenti rakka bu ci nekk nga daal di ci jàng xul huwallahu fatiha. boo jàngee fatiha bu nag mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex nga teg ci xul huwallahu ahad ba saar wi jeex nga def ko fukki yoon ak juróom daal di rokon indiwaat beneen rakka ba ñeenti rakka yi mat nga daal di sëlmal. noonu lañ koy jullee. loolu bokk na ci liñ sopp ci yawma Ashura. ba tey tamit bokk na ci liñ jokk maanaam mooy jokk mbokk. jokk mbokk mooy nga dem siyaare ji sa mbokk yi nga xam ne xëy na gëj nga leen a gis wala amoo jot gu bari goo tax ngay dem bés boobu nga mu doon bis boo xam ne occasion la ci yow ngir nga mën a dem seeti leen. ba tey tamit bëgg nañ ci bis bi ku ci sangu farata ni ngay sangu farata bëgg nañ ko ci sangu. ba tey tamit bëgg nañ ko ci saraxe. ku ci saraxe moo xam loo mën a saraxe moo xam lu bari la wala lu néew ak lu mën a doon nga saraxe ko te yàlla rek tax bëgg nañ ko. naka noonu tamit bëgg nañ ko ci leewi ay weewam. képp ku ci yor ay we nga leewi ko maanaam mooy nga dagg sa wey xuf say poqtaan kerewi poqtaan yi nga wat sam naq jemp say naano bu dee koo xam ne dafa am ay naano mu jemp ko. bu dee sikkin nag moom maanaam nga bañ koo laal fenn waaye say we nga dindi ko. loolu bokk na ci liñ bëgg ku ko def ci bis bi. naka noonu tamit tusngalu mooy la ñuy jël di ko def ci ay bët moo xam góor nga moo xam jigéen nga sopp nañ ci yow nga tusngal say bët ci yawma Ashura. naka noonu tamit bëgg nañ ko ci seeti ku tawat. képp ku ci am mbokk mu tawat wala xarit bu tawat wala jegeñaale wala dëkkandoo bu tawat te nga xam ko war ngaa mën a dem siyaare ji ko ci bis boobu. bëgg nañ ko lool ci bis boobu. naka noonu tamit bëgg nañ ko ci siyaare ji borom xam-xam. képp koo xam ne borom xam-xam la te jëfe xam-xamam bis boobu bëgg nañ nga dem siyaare ji ko. naka noonu tamit bëgg nañ ko ci raay bopp jirim nag mooy koo xam ne waaye juróom bu góor dafa génn àdduna te matagut mu kàllaf kooku bëgg nañ ko ci raay boppam. waaye raay ga lañ ci jublu mooy raay goo xam ne da nga koy joxaale dara lu mel ne nga jël xaalis moo xam téeméer la wala lu ko yées wala lu ko ëpp daal di koy ngëpp ci sa loxo daal di koy raay ci boppam yëkkati xaalis bi jox ko. loolu bëgg nañ ko defal jirim ci bisub yawma Ashura. Sëñ Tuubaa teg ci ne xiraatul ixlaasi alfan wa sabat tawsihuna halal hiyaali bay wa fat. bokk na ci liñ bëgg yawma Ashura ku ko def mooy bëgg nañ ko ci jàng suratul ixlaas yi junni yoon tefli ko ci am ndox naan ci jox ci sa njaboot ñu naan ci. naka noonu tamit mooy suratul ixlaas mooy xul wallahu ahad. naka noonu tamit bëgg nañ ko ci yaatal sa njaboot ci bernde maanaam ci bu dee ku ko man sa njaboot li nga daan joxe dépasse nga yokk ko wala buñ daan togg maanaam ñu togg yeneen xeet woo xam ne maanaam moo gën a maanaam neex wala moo ëpp valeur. bëgg nañ daal bés boobu koo ko def bésu feet ci sa njaboot ban xam ne tey jii wute naag bis yi nga xam ne moo ko jiitu woon. kon loolu bëgg nañ ko ci def lool. naka noonu tamit wal xuslu Sëñ Tuubaa nee na wal xuslu fiihi qiila yan fii saqama wal iktixaalu fiihi yadfahu lama tawsihuna fiihi halal hiyaali yaziduna rizqa bi idnil waali. Sëñ Tuubaa nee na sangu googu ma la waxoon na la bëgg nañ ko sangu ci bis bi. nee na sangu googu day tax suñu borom dàqal la ak ràgg mooy mboolem xeeti feebar yi nga xam ne day dal nit moo xam lu nekk ci yow la wala lu nekkagut ci yow suñu borom mën na la ko fegal. bu dee lu nekk ci yow suñu borom dana ko dindi ci yow ci xeeti tawat yi nga xam ne dafa nekk ci doomu aadama. waaye tamit tusngalu ci muy def loolu ngay def ci sa bët yi dana tax suñu borom fegal la ak gumba ba tax doo gumba.
noonu naka noonu tamit yaatal ci sa njaboot ci xéewal ak ci bernde Sëñ Tuubaa nee na dana tax suñu borom dolli sa wërsëg kon loolu lépp léegi nag yi ñu wax yëpp ni ki jokk mbokkook julleek woor ak maanaam saraxeek seeti ku tawat ak yooyu yëpp dañ la jubla wax ne la comme at mi da nga cee duggee ko noonu dañ lay fàttali ne la yooyu war la ci yow nga di ko war a def waxtu nekk waaye du caagi ne rek da nga naan ci bis bii rek laa koy def bu jaaxee jeex na waaye déedéet suñu borom dafay fàttali ne loolu lu la war la comme at mi moom nga ko duggee noonu nga ko war a continuer ci yi ñu la wax yépp ci lu baax te keroog at mi jeex at ma ci topp nga defaat noonu kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci yow ma Ashura ñoo ngi ñaan yàlla may ñu tawfiix ak taysiir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.